As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi. maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñom ak saxaabaam ak gën gi liggéey akonam ba di nuyu karaamatu xattu yeddi nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di jiital ci nuyób bi sëriñ Abdou Samad sëriñ Sohaybu waaye di nuyu mboolem waa daara ji yëpp rek góor ak jigéen mag ak ndaw di am mbégte nekk di ñëw ci xasiida wala xadd karam na wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fil bahra baana nga xam ne ci géej gi la ko sëñ bi wayee ci bahrul basit di 86 bayit weeru gàmm la ko sëñ bi way sëñ bi da ko way weeru gàmm gàmm rakk ji gàmm rakkaat ji gàmm maami koor day koor paraxlu sëriñ bi ñibbisi waaye nag sama waxtaan tey dama koy jëmale ci ñetteelu bayit bi xad aqbala al xayru mimman la sharika lahu fil mulki walhamdi israaran wa i'laana bayit woo daal laa bëgg ñu jàng ko jàng wu xóot ci wet yépp nag la ca tollook sunu xam-xam danañ ko indi ci anam yu bare bare xoolal xad aqbalal xayru xad gi tufiidu at taqiq aw it taxkiid ala wuquhil xayri nga xam ne xatuk affirmatif la dafay firi dëggal ak feddali ci yiw wi muy wax ne ñëw na waaye xoolal li mu indee baatam aqbala nga xam ne aqbala mooy ñëw ànd ak gaawaay ak ci anam gi nga ko bëggee xad aqbala mënoon na indi jaa waaye indiwul jaa waaye aqbala la indi nga xam ne mooy ñëw na ñëwin woo xam ne ni ñëwin bu gaaw ànd ak ni nga ko bëggee baatam alxayru nag moom dafa làmb mboolem xéwal yépp moo xam xéwal yi nga xam ne matière la nekk wërsëg wala xéwal yi nga xam ne maanaa wala maanawiya la nekk gëm yàlla ak gindeeku mi man laa sharika lahu di wane ne yiw woowu yëpp mi ngi jugee ci kenn rek ki nga xam ne amul bokkaale yàlla mi nga xam ne kenn duñ ko bokkaale kenn du ci uluhiyatam du ci rububiyatam du ci sultaanam mu gën a leeraloon nag ci fil mulki walhamdi nga xam ne amul kuñ koy bokkaaleel ci al mulku dafay junju mulkullahi al mutlaq li kulli shay'in fil kawni alhamdu moom itam mooy ki nga xam ne mooyoo cant mooyoo delloo njukkal ndax moom mooy borom xéewal yi mooy borom alxayraatu yi yépp moo ko moom kon kooko amul kuñ koy bokkaaleel mu ne israaran wa i'laana ci lu nëbb fi sirri wal xafaay mooy fi israara i'laana mooy fil alani wa suhur ci lu fés ci lu feeñ di wane ne yiw daal mi ngi jógee ci yàlla ci mboolem xaal yépp moo xam bu feeñ la ak bu nëbb la nga xam ne alxayru fii qad aqbala alxayru mboolem xéwal yi nga xam ne suñ borom moo koy xéwalee moo xam adduna la wala alaxara xéwali adduna wala alaxara nekk wërsëg nekk wér wala ko jóg alaxara nekk gëm yàlla nekk gindeeku nga xam ne bayit wi tawxiid ju mat sëkk da caa ne ñeel suñ borom di wane ne yiw daal ci yàlla képp rek dong lay jógee yàlla mi nga xam ne kenn duñ ko bokkaale kenn du ci sultaanam du ci nguuram du ci yeyoo gim yeyoo ak cant nga xam ne baatub israar ak ihlaana loolu dafay jublu ne ki gëm yàlla daal day saxal ne yiw
ci yàlla lay jógee moo xam lu feeñ la wala lu nëbb la yàlla mooy xéewale yiw alxayru ci anam gu feeñ wala anam gu nëbb xad aqbala alxayru baatu bu aqbala bi mu jëfandikoo baat bu am solo la nga xam day mel ne yiw dafa yor jëmm di dox ñëw ci moom ci gaawaay ak ci leeraay mi man laa sarika lahu jumlatun ixtiraadiya la nga xam ne dafay feddali wéetal yàlla gi di dàq xéwal googu jugee ci keneen ku dul yàlla nga gis israaran wa ihlaana mu am at-tanaadut bayna sirri wal alani nga xam ne loolu dafay fësal sumuliyatul xayri nga xam ne yiw moom ci lu feeñ ak ci lu nëbb ci wet yépp yiw yi ñëw na kon bayit wi dafay tegte ne yiw ci yàlla lay jógee képp yàlla mi nga xam ne amul kuñ koy bokkaaleel ci nguuram du ci yeyoo gëm yeyoo sant yiw nag yàlla moo koy xéwale am na ci yoo xam ne yu fés la am na ci yoo xam ne maanaa la kon bayit wi dafa la ci nekk ci wéetal yàlla ak sant yàlla ci xéwalam yi ci lu feeñ ak ci lu nëbb yéeme na kon bayit wi nag ci wàllu tawhid dafa fees dell ak tawhid bayit wi dafay feddali wéetal yàlla di wane ne yiw daal lépp moo xam yiw àdduna wala yiw alaxira benn balwaay la am muy sunu borom subhanahu wa taala mu gën a feddali loolu mi man laa sharika lahu di feddali waxdaaniyatullahi wéetuk sunu borom googu ci nguuram gi ne moom yàlla kat mooy almunfaridu mooy ki wéet ci bind mbindeef yi ak moom mbindeef yi ak lijjanti seen mbir nga xam ne dafa dàq benn bokkaale wala kuy jàppale yàlla ci nguuram wala ci atteem te lii mooy jawharul xaqidatul islamiya lii mooy dëgg-dëggi wéetal yàlla te mooy nga xam ne lépp ci moom la bàyyikoo lu baax lépp ci moom la bàyyikoo amul ndend amul ku koy jàppale amul ku koy dimbali yàlla amul bokkaale ci nguuram amul bokkaale ci cantam ci yeeyoo gëm yeeyoo sant fil mulki walhamdi nga xam ne dafay wax ne yàlla rek moo yeeyoo as-siyaadatul kaamilatu alal kawni yàlla moom mbir yëpp moomeel alxaqiqi moomeel gu dëggu alhamdulilahi nag fil mulki walhamdi alhamdu nag mooy kii yoo sant kii yoo tagg ndax mboolem xéwal yëpp mboolem yiw yëpp ci moom la jógee xoolal xad aqbal alxayru fii dafay junj mboolem xéwal yi nga xam ne sun borom da koy xéwale jaamam yi yàlla mooy xéwale wërsëg yi ak gindi ak gëm yàlla ak lépp loo xam ne njariñu doomu aadama da caa ne ci yàlla lay jógee nga xam ne baatab xat gim jëfandikoo ànd ak aqbala dafay tegtale feddali ak affirmatif di wane ne yiw wi dikk na jógee ci sun borom alxayru israaran wa ihlaana nag yiw woowu mi ngi jógee ci yàlla ci mboolem xabaar yëpp zahir ak baatin naka xéewal yu feeñi ma alal wér naka xéewal yu nëbbi gëm yàlla ak jeñ balaa yi ak gindiku bayit yi boo ko jàngee ci wàllu balaaxa ak badi da ngay fekk muy baydu fees dell xad aqbalal xayru mel na yiw wi day ñëw jóge ci yàlla moo tax mu jëfandikoo baatub aqbala te bu ko neex mën naa jëf baatub jaa waaye aqbala gii mu jëfandikoo dafa am lum fësal ci wàllu balaaxatul maani nga xam ne man dafay ñëw baatub alxayru baat bu général la mboolem xeeti xéwal yëpp ci la bokk mi man laa sharika lahu gis nga moo def istiqdaamu nafi bi laa nafil jinsi fii laa sharika lahu nga xam ne kon yufidu alxat wal jasmu bi waxdaaniyatullahi googu dafa fees dell ci baydu yi te bu ñëwee ci wàllu baydu ci wàllu adat dana feeñ foofu ci waxdaaniyatullahi gi ak ahadiyatullahi gi ni mu fësee ci numéro la ci baydu yi fil mulki walhamdi mu boole baynal mulki walhamdi di wane ne yàlla kat mooy al mutafaridu bi siyaadati wa saytarati yàlla daal moom nguur tey joxe nguur te moo yeyoo ak cant gu ñu boyal alhamdu te sant boo xam njëkk kenn di ko sant
gis nga boo xoolee ci wàllu ñu boole israar ak i'laan loolu dafay indi sumulitun lil maana di wane daal yiw yii fu mën a amee moo xam feeñ na wala nëbb na ci suñ borom la jóge xoolal ci badixul lafs jinaas da ci am tajaanus da ci am xoolal baatub israar ak i'laana loolu dafay jox son bu neex ci wàllu bayt bi israara wa i'laana tibaax am na ci bayt bi ndax baatub israara wa i'laana moom itam loolu tibaax la kon gis nga bayt bi dafa fees dell bu dee ci wàllu adab xad aqbalal xayru nga xam ne da nga mel ne kuy imaginer ne yiw daa mel ne kat yiw benóor daal daa mel ne luy dox la di jege si ci gaaw jëm ci nit ñi loolu nag dalay jox suratun hissiya malmuusa taswir bii nag taswir wii dafay jox maanaam mu am solo ci bayt bi di wane ne xéwlu daal dafa mel ne dafay ñëw ci sëñ Tuubaa mutadafiqatun naxwal abd naxwa Seexul Xadim bi man laa sarika lahu di feddale ne yiw woowu ci yàlla rek lay jóge yàlla mi nga xam ne amul bokkaale israaran wa ihraana day mel ne yaa ngi imaginer yiw wi mel ne dafay dox ñu ñëw jóge ci barab bu ne jamono ju ne di ñëw ci Cheikhul Khadim kon bayit wi dafa am uslub xitaabi diini nga xam ne dafay wane pas-pas bi ñu war a am suñu borom ak wéetal yàlla gi ñu war a wéetal sunu borom bayit wi bayit wu fasaa la wu leer la wuy wane pas-pas ci suñu borom pas-pas bu fees dell kon bayit wi daal bayit la woo xam ne wéet la ca nekk ci wéetal yàlla bu ñu ko toppoon doy na ay émission di wane daal yiw ci yàlla rek lay jóge yàlla mi nga xamee ne moom rek amul kuñ koy gam-gamleel amul kuñ koy bokkaaleel du ci nguuram du ci ak cantam nga xam ne bayit wi ak tibaax ñëw na ci aljinaas ñëw na ci asuurul xisiya ñëw na fi kon bayit wi bayit wu fees dell la bayit wu am solo la xad aqbalal xayru xad gi xarfu tawkiid la yufiidu taxkiid aqbala fi'lu maadi la alxaylu faaxil marfu wa alaamatu rafi addamatu zahir mimman laa sharika lahu min xarfu jarin la min saani ismu mawsulun fi maxalli jarin bi xarfil jar laa sharika lahu laa naafit lil jinsi la sharika ismu laa mabniya fi maxalli nasbi lahu jaarun wa majrurun mutaalliqaani bi maxzuufi xabri la fil mulki walhamdi fii xarfu jarin la almulku ismu majrur wa alaamatu jarihi alkasra walhamdu waaw gi atifa la alhamdu ismu maxtuufun ala almulki majrur israaran wa ihlaana masdaru mansub xaalatu iqbaalul xayri fi sirri wa ilaana alwaawu atifa la moom ihlaana masdaru mansuban xaalan aydan kon bayit wi gis nga bayit wu am solo la ci wet yëpp rek ci wet yëpp jumlatu xabariya nga xam dafa formé wu ci fi'l maadi aqbala kon bayit wi daal bayit wu am solo la xoolal bayit wi li ci nekk ci al istiaara aqbala al xayru loolu istiaara nag nii la nga xam da ngay imaginer ne yiw bi daal dafa mel ne être humain kuy dund kuy ñëw di jege si xad aqbalal xayru moo tax sëñ bi ko yéeme la xoolal jëfandikoowul baatul jaa almajaas da ci am fil mulki walhamdi al mulku walhamdi mu ne fi ko gaw ci makaan moo tax bal huma majaas xan ziyaaratillahi wa sukrihi l mutlix majaas la ci mulku suñ borom ak cantam gu ñu boyal ga attibaax da ca am ci diggante baatub israara wa ilaana ñaar yoo xam ne ay safaan lañ nga indi leen ci bay di ngir li ibrasi sumorital xayri ngir wane yi woowu ni mu générale ni mu matalee kon baydu daal baydu
am solo la bayit wu fees dell la aribtu sabi maanaam bayit wu fees dell la aribtu sabab yi da ca am ci bayit wi ndax alxayru yaati mi man laa sarika lahu di wane ne yiw wi fa muy bàyyi koo fen la muy yàlla mi nga xam ne moom nguur te yooyu ak cant nga xam ne dafa am alaqatun sababiya bu leer nañ diggante waxdaaniyatullahi kenn ku seen borom gi ak wéetam gi ak gondikuk balluwaayu yi woowu assumuliya daa fees ci bayt wi fil mulki walhamdi nga xam dafay junj mulkullahi al mutlaq nguurug sunu borom gañu boyal ga ak cantam ga di wane ne kon yiw woowu dafay làmboo mboolem wàlluk dund gi israaran wa ilaana moom itam dafay feeñal sumulul xayri maanaam sabaxtaluk ak mataluk ak jotaluk yiw woowu ci mboolem aal yëpp ci mboolem axwaal yëpp nga xam ne istidlaalul aqli yi da ci am ñi nga xamee ne yàlla amul mbokkaale ci nguuram amul mbokkaale ci cantam moom képp rek mooy ki mën a may aw yiw ci anam gu mat sëkk te lii nag tawxiid gu mat sëkk la kon bayit wii bayit wu am solo la bayit wu fees dell la bayit wu yéeme la li ma gën a yéem nag mooy bayit wii ni mu feesee ak ni mu matee ak ni mu kiyee ñu ne la ki def bayit wii xasiide gam ko def bayit wu ci ne mel na nii te ba mu koy def booba daa fekk ñu génne ko mu sori am réewam sori ak njabootam sori ay taalibeem sori ay mbokkam kon bayit wu am solo la waaye nañ jàngat bayit wi nag min naaxiyati al adad xoolal bayit wi dafa composé wu ci ñeenti jumal yoo xam ni raisiya la xadd aqbalal xayru muy benn ñaareel mi man laa sharika lahu ñetteel ba fil mulki walhamdi ñeenteel ba israaran wa ilaana kon maxnaa yi nga xam ne nag dafa day maxnaa yu lënkaloo ci biir bayit wi moom itam na nga koy xool iqbaalul xayri nga xam ne dafa junju yiw yi ni muy yëngatu di jëm si ci moom Seexul Xadim waaye nag di wane nag yiw wi ci kum jóge te mooy yàlla mi nga xam ne amul bokkaale waaye di wane nag yiw wi nag ni mu matalee di feeñ ci lu nëbbu yiw wi dafa nekk ci lu nëbbu nekk ci lu feeñ kon gis nga foofu tamit kaat ñëw na fële ci ni composé bay waaye ñett tamit ñëw na fii waaye mu ñëw nag ci al aadaadu fi tafasili gis nga mu indi ci ñaar fil mulki walhamdi di indi ñaari melo ci melow sun borom te mooy al mulk nga xam ne yàlla moom kuur waaye indi ci alhamdu mooy yow cant ak tagg yooyu moom amu ci kuñ ko bokkaale la waaye mu indiwaat ñaar yooyu ci israaran wa ihlaana ñaar yi nga xam ne ci la xéwal yàlla yi di jaar di ñëw ci moom israar mooy ci lu nëbb nga xam ne xéwal yoo xam ne mën na am ci yow rek yaa koy xam kenn du ko xam ku dul yàgg sama borom waa ak goo xam nag day fees ba ñëpp xam ko kon gis nga indi na fa 4 indi na fa 3 indi na fa 2 li ñuy wax attibaaxul adadi yi moom itam ñëw ci israaran wa ilaana nga xam ne taraaduna adadiya la kon gis nga loolu feeñ na ci waaye nga gis ni mu baamoo assanaiyaat yi ñaar ni mu ko baamoo ci biir bayit bi fil mulki walhamdi israaran wa ilaana waaw moo tax bayit bi dafa am lu yéeme lu ci ne ci wàllu adat kon mën nañu wax daal bayit wi dafa am lu ñuy wax attawaasunul adad yi dafa am ci bayit wi fil mulki walhamdi israaran wa ilaana kon bayit wi bayit wu fees dell la
fi ñuy daanelee bayit wi rek di wane ne kon bayit wi fees dell la ci wétal yàlla la bayit wi fees dell la ci tawxiid la bayit wi fees dell la ci naxwu ci arud ci bayaan ci badix ci mustaxsanaatul lafsiya bayit wu mat sëkk la waaye noo ngi sant sunu xarit sunu wëgëre sëriñ Abdou Waly Diagne ñëw na ci baydu démb ci wàllu adat ba wax ne xat aqbalal xayru miman la sharika lahu fil mulki walhamdi israaran wa hilaana valeur numéro gam mooy 3666 ba indi ci mooy juróom benn 611 611 yi mu ci indi woon kaana amrullahi maf'uula 611 fois 6 moo lay jox 3666 waaye ba tey bayit wi gis nga dafay dox ci ahad xam nga waxoon naa ne bayit wi dafa fees dell ak tawxiid bayit wi dafay dox ci ahad mooy l'unique nga xam ne yàlla mi nga xam ne mooy cundum wéet ci wéetaayam nga wéet ci melom ya wéet ci jëmmam ja wéet ci jëfam ja yàlla moomu mooy ahad googu boo ko adadee moo lay jox 13 boo ko multiplié par 282 moo lay jox 3666 du ëpp du manqué ba tey boo jëlee 94 mooy Aziz ci asmaullahi alxusna yi la bokk boo ko multiplié par 39 moo lay jox 3666 di xad aqbalal xayru mimman la sharika lahu fil mulki israaran fil mulki walhamdi israaran wa ihlaana ba tey tur yàlla wi di Hakim moom itam boo ko multiplié par 47 moo lay jox 3666 ëpp lu yeesul ba tey wa kaana amrullahi maf'uula mooy 611 juróom bennam mooy bayit wi waaye ba tey 611 gi boo ko dee xool ba tey da ngaa jël ahad ba tey day dox ci ahad gi rek ahadiyatullahi gi bayit wi ci lay dox kenn yàlla gi ak wéetu suñu borom gi ci la ahad gii di dox ci la bayit di dox mooy moo tax boo jëlee 611 moo lay jox 13 fois 47 13 fois 47 moo lay jox 611 juróom benn 611 moo lay jox 3666 di bayit wi kon ci wàllu numérologie dafay symboliser wa'daaniyatullahi kenn yàlla ki wéetam gi waaye nag ba tey bayit wi ba tey it dalay jox xéewal yi xad aqbalal xayru mimman laa sharika lahu fil mulki walhamdi israaran wa ihlaana nga xam ne xéewal suñu borom da caa feeñ waaye ci wàllu adat loolu da caa feeñ gis nga boo jëlee tur yàlla wi di mën naan xéewalaa kon bi mën naanu 141 la boo ko multiplié par 26 moo lay jox 3666 bayit wii di xad aqbalal xayru mimman laa sharika lahu fil mulki walhamdi israaran wa ihlaana kon wala xad karab naa mi ngi noonu bayit wu neex la maam xasida gu neex la xad aqbalal xayru mimman laa sharika lahu fil mulki walhamdi israaran wa ihlaana mi ngi noonu nga xam ne mën naan mi firi xéewalaa kon bi boo ko adadee boo ko multiplier par 141 mooy mën naan nga multiplier ko par 26 mu jox la xat aqbalal xayru mimman laa sharika lahu fil mulki walhamdi israaran wa ihlaana kon baydu mi ngi nii dafa fees dell ci wàllu mustaxsanaatul lafsiya dafa fees dell ci wàllu gu mën a doon rek dafa fees dell moom bayit yi wala xadd karab naa tamit ay bayitam yëpp it nii la mel ay bayitam yëpp tawxiid ju mat sëkk tawxiid ju leer naññ moo ci ne gis nga sadrul bayit wi rek sadru bayit wi xad aqbalal xayru mimman laa sharika nga xam ne mooy xabu njëkk wi ci bayit wi xad aqbalal xayru mimman xad aqbalal xayru mimman laa sharika lahu nga xam ne mooy xabu bayit wi rek ndax bayit boo ko xoolee lii composé bayit mooy sadrul bayit ak xajsul bayit wi sadrul bayit mooy xad aqbalal xayru mimman laa sharika lahu loolu boo xoolee ay baatam li mu juróom-ñaar la kon juróom-ñaari ay bisi mi ngi noonu fil mulki walhamdi israaran wa ihlaana juróomi bayit la di symboliser juróomi baat la di symboliser assalawaatul xamsi waaye boo boolee 5 plus 7 moo lay jox 12 te inna xiddata zuhuri indallahi
12 shahra kon salaatu gii daal wala bayit wii bayit wu am solo la ci biir xasida wala xadd karam naa te ay bayitam yëpp nag damay faral di wax ne nii la mel kon maa ngi doon gànt di yem fi rek ba ñëwaat ak yéen ci yeneeni bayit incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.